sëriñ bi nee na woon kon boo jàppee ber kenn rek ci armeel yi ngir ziyaare ko kon da ngaa dem ci armeel yi ñu fa tëdd bari nañ gannaaw boo leen ñaanalee ñoom ñëpp ba noppi waaye na nga am ci koo xam ne moo la taxoon a jóg moo xam sa waajur la moo xam sa sëriñ la moo xam ko mën di doon waaye da nga ko bëgg a ber daal moom ngir ziyaare ko nee na nga dem ca kanam bàmmeel ba na nga dem ba ca bàmmeel ba ca kanam bàmmeel ba léeg-léeg nag nga dugg ci armeel yoo xam ne kala tax a jóg xamatoo fu mu ne xamatoo fu mu ne da nga naan daal ma nga woon ca wetu séng wala am na ab miir bu gàtt bu nekkoon ca wet ga wala am na garab gu ko tiimoon yooyu ngay wax te yooyu du ay takk ndax ak bu dee ak garab mën ngaa dem fekk garab ga daan wala ñu gor ko waaw bu dee séng it même chose bu dee miir bu gàtt it mën ngaa dem ñu yokk miir ba mbaa ñu daaneel ko waaw kon yëpp mën na ci nekk nee na sëriñ bi nee na nga dem ca kanamu bàmmeel ba fa tolloog tànkee nag fa tolloog tànkee bu dee koy ñaanal bu dee koo xam ne da nga koy ñaanal nee na nga dem ca barab bàmmeel ba fa tolloo ak tànkee nee nga ñaanal ko loolu yi mooy li mu waxoon ñaan gam la joxoon nee na nga ñaanal ko loolu yi ak leneen loo ca mën a dolli ci alquran ak ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam loo ca mën rek nga defal ko boo ko defee ba noppi nga yéene ko yool ba waaw am na julli gu sëñ bi joxe woon fii nag boo xam ne ñaari rakkaa la woon fatiha ayatul kursi alhaakum takaasur fukki ixlaas ak benn alhaakum takaasur fukki ixlaas ak benn waaye loolu kenn du dem ba ca armée nga di ko fa julli waaw dem ba ca armée nga di ko fa julli déedéet loolu sa kër nga koy jullee waaye lii moom mooy ñaan yi nga xam ne boo ñëwee ba ci néew bi tiim ko mën nga koo defal ay waxuñu ne nga tiim ko di ko julli de déedéet kenn du fa julli bu ko defee sëriñ bi nee na boo ko defee ba noppi nga yéene ko yool ba nee na bu dee koo yaakaar ne mënees naa barkeelu ci moom nag nee na boo ko ñaanalee ba noppi soxla nay ñaan de nee na boo ko ñaanalee ba noppi nee na nga ñaan yàlla mu defal la nga bëgg ci barkeb kooka yàlla la ñuy ñaan ndax yàlla moo fi dul jóge nga ñaan yàlla mu defal la nga bëgg alal ji ngay yóotu wala soxna si yi ngay labat wala sa gone yi suñu borom sàmmal la leen ci barkeb nag ki fi tëdd ok noonu la ñuy ñaane waaye ki fi tëdd dee su ko ñaan waaye yàlla la ñuy ñaan waaye ci barkeb ki fi dëgg waaye jigéen nag daganul mu dem ci ay sëg muy dem ci ay armeel nee na moo xam gone la wala mag la bu ne laa mag la nag am na mag mu ci settee ndax waxoon na la ca ba ñuy topp néew ba mu ne la am na mag moo xam ne moom sañ naa topp ci néew waaye nag dafa am na muy mel ca ginnaaw lay nekk day màggat ba xubbi daas du sol lenn loo xam ne lu ñu koy ràññee la du takk luy yëngatu te ci ginnaaw góor ñi lay nekk kooku mën naa toog waaye kon fii mu ne la moo xam gone la wala mag la li mu ci jublu mooy kon yenn jeeg yi nga xam ne dañu di faral di gis wala ñoo xam ne si xëy na passé nañ ak jeeg tuuti waaye ba léegi dese nañ ñooñu kon nañuy moytu dem ci ay armeel te léegi da ngay gis ay gone yu ndaw ñu muudu bala ma la jëm ci armeel am na ci ñoo xam ne sax boo demee setuñu am ci ñoo xam ne xamuñu nu ñuy duggee ci armeel am ci ñoo xam ne xamuñu ak liif xamuñu boo leen ko bindoon mënuñu ko xamuñu nu ñuy ñaane buñ fa demee léeg-léeg sax ñu tàllal néew ba seeni loxo waaw da nga koy gis di dem ci armeel yi tàllal néew bi seen loxo naan ña nga ca këru dëgg ñii luñ la ñaanal mu am waaw luñ la ñaanal mu am